yaakaar nañu fii daal sax dañu am ndam fu leen dalee ba fii lépp suñuy mbokk rek suñu sëriñ suñuy xarit kon suñu xel dal na ni fii incha allahu rabbi di si defee day njëkk ñu wax ni opposition bi nag ñu ngi fi demul fenn on reste vigilant on protège les votes on les sécurise incha allahu rabbi di ndam ci kàttanu yàlla kon ñu ngi sant waa Médina Fall yëpp par avance sant waa Thiès yëpp ñi nga xam ne aventure bi commencé ba léegi ñu ngi ñuy jàppale discours bi gars yi dégg nañ ko discours bi gars yi adopté nañ ko te tey jii ils ont appliqué le discours ils ont appliqué à la consigne de vote comme quoi gox yu bees c'est la session crédible ci Thiès kon ñu leen sant yëpp wasalaamaaleykum fii nag amul benn jafe-jafe parce que ñun ay mbokk fi gis nga fi agression gis nga fi violence gis nga fi dara ñëpp ñoo bokk lépp ñoo bokk si système bi zone Médina Fall kon wax dëgg yàlla jàmm rek la fi sax donc maanaam dama fi am y a une grande affluence te am nañu yaakaar ni incha allah war nañu jënd asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Permettez-moi d'abord de rendre grâce à Dieu et puis saluer très chaleureusement la population de la commune Thiès Nord, particulièrement Médina Fall. Programme yi bari na candidat yu bëri dugg nañu donc partager seen ay programme seen ambition ak waa Médina Fall li ma njëkk a rafetlu mooy depuis campagne bi tàmbalee ba pare violence amul Médina Fall kenn gisul ku xeex Médina Fall kenn gisul ku saaga Médina Fall kenn gisul ku wax kenn lu ñëw Médina Fall donc vraiment def nañ campagne dans la concorde donc dans le respect et dans la courtoisie donc loolu laay njëkk a rafetlu tey boo xoolee aussi centre bi nga xam ne waa Médina Fall yëpp jënd nañ ko voté mais li ci ëpp solo mooy bu élection yi jàll waa Médina Fall ñu dajaloo wala waa commune Thiès Nord ñu dajaloo vraiment enrichir les collectivités territoriales fexe wut ndaw jox ko jeunes yi aussi fexe améliorer les conditions de vie et le cadre de vie des populations loolu sama élection nag élection la c'est normal que kenn ku nekk bay jëmale ci sa bopp donc compétition am mais li ci ëpp solo mooy ñu def ko dans le respect et dans la démocratie donc loolu laa amoon loo xamante ni maa ngi ko ñuy wax di wax que ni yàlla na sama coalition merci beaucoup. jërëjëf. waaw non tey moom constaté wu benn dégénérement wala benn dérèglement boo xam ne am na li ñu constaté daal mooy nit ñi ñu ngi voté peut-être ci suba amoon nañu benn erreur boo xam ne parce que bulletin waa Yewwi Askan Wi moom manqué woon ci commune bi mais dañu arrêté automatiquement vote bu ko defee après ci la ñu renforcer régler situation boobu mais à part ça amul beneen situation boo xam ne même lépp ñu ngi génne normal et nit ñi vraiment ñu ngi am ak sérénité ñu remplir seen devoir seen action yi donc bu ko defee ñu voté ki ñu bëgg a voté te am nañu yaakaar ni ki leen doy te wax leen discours bu leen doy ñu am tamit leader yu leen doy mooy union citoyenne buntu bi monsieur le maire Mate Wade ak madame le maire Adja donc nit ki nag mbéjum kanam kenn ku ne yaa koy fajal sa bopp il est temps que nit ñi xam ne dañuy seen avenir ak li nga xam ne moom la ñu war a défendre ñu mën a ànd ak union citoyenne buntu bi mën ko défendre parce que kenn waratuñoo tànnal leader kenn waratuñoo tànnal kan la ñuy jàppale donc nit ñi ñoo war a xam ñan lan mooy seen njëriñ lu taxaw ci donc loolu daal ci la ñu invité ñëpp incha allah yàlla def vote jàll ak jàmm incha allah union citoyenne buntu bi ñu jël ci région Nord incha allah. jërëjëf ñu nekk fi nga xamante si moom mooy centre de vote Cheikh Ibrahima Fall tey lan ngeen gis ci li nga xamante si moom mooy élection yi ak ci centre de vote bi tey. waaw alhamdulilah sant yàlla vraiment centre bi ñu gis noonu la parce que déjà nii ñu ngi voté ba léegi jàmm ak ci salaam ah tamit ñu tax a jóg am mandataire la grande coalition Aar Réewum Ngor franchement ñu ngi voté ak moom daal scrutin ñu déroulé normalement amul te it dëgg yàlla xel tamit ci côté Réewum Ngor ñu ne taay daal ñu ngi di voté en masse incha allah. tey kan mooy seen leader seen turu leader kan la. waaw suñu leader au zone nord mooy Massamba Diop moom la ñuy voté au zone nord di voté Thierno Alassane Sall
tey ci suba ak léegi ndax li nga xamante si moom mooy centre de vote bi ndax am na benn dégénérement boo xamante si am na fi ci côté vote bi wala waaw wala déet. waaw xam nga élection scrutin moo demee noonu faaw mu am ay fay waaw yenn fay yi état bi la organisation moo xawal des parce que naa nañ commencé déjà boo demee estimé xalaat ni war nañ ay 150 à 200 votes nga ñëw fekk fa 100 et quelque wala 80 mooy les influences on a vu que y a eu des influences par rapport ak ay waa gën yaakaar yi ñu woowee Sow ñu doon taal dafay doon taal di influence d'ailleurs la sa wala sax dafa génne leen léegi à part ça moom loolu aussi nga ànd da ngay gore rek def li war nga goree di rek dem leneen mais à part ça moom ça va quoi. kon ñu ngi lay jaajëfal merci beaucoup. ci Medina Fall Cheikh Gueye Cheikh naka nga gisee li nga xamante si moom mooy élection tey. bon sant yàlla rek ñu doon ragal yëpp yàlla dimbal na gisaguñ ko ci ñaan suñu borom rek ñu wax yàlla solo rek mooy nit ñi gën massivement ñu exercer seen droit citoyen mooy le droit de vote dama lay tooñ ñett yëpp moom laa ci kanam jàmm rek ñu mën a taxaw fii ñu ko daan defee rek jubilé parce que kenn bañ a wax lu ñaaw sa morom wala lu négatif xam ni élection la woon rek donc bu jàllee jàll na ñu nekk ci leneen daal. Cheikh ndax mën nga ñu rappelé waat tuuti rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy si ay leader ci élection. D'abord ñun dañuy compétir pour le département dañ ko def comme jëndal si ñu frère Siré Dia ñëwaat ci ville bi mooy le ministre Yankoba Diattara de Thiès moom après dañoo félicité Lamine Diallo ñu ci def donc ñoom ñoo ñëw daal jëmmal suñu coalition ci ñetti institution yi nga xamante ne ndax tey am ngeen yaakaar bu baax a baax ci li nga xamante si moom mooy vote bi. li am solo mooy boo ko defalee wax mënu ko yàq ndax yaa def mu gis bu ko bëggee sa place moom dina wax lépp lu mooy yàqal la wala mu wax lépp luy tax nit ñi gëm ko bàyyi waaye yaakaar naa bu xoolee nag fal bët te bàyyi xel ci ni instant bi Thiès dafa war a avancer parce que dañoo war a sukkandiku ci ànd bi nga xam ne moo am tey ci diggante président Macky Sall mu war a mën a jural Thiès njëriñ mais su war a gën a mën a yóbbu population mooy d'abord à travers les communes contrôle ndax bu dee ci mairie lañ bëgg ko pour développer dëkk bi sotti mais avec l'appui de l'État état ci mën daal muy assainissement yaakaar naa ne loolu si wala ñu waa mi dafa war ci ragal naa ni sax unité bi ku si nekk nag yaa ngi def sa choix mais ñun vraiment dañoo ànd ak coalition bi dañu ko yaakaar waaw nekk secrétaire général bi nga xam ne c'est essentiel bokk ci nga xam ne je pense que ñu war def organiser ñu fexe suñu message yëpp ko defee si jàmm ak solo. ca Pape ñu dégg ni bu 18h jotee dañuy annulé li nga xamante si moom mooy vote yi yan information ngeen ci amagul. waaw loolu moom ça dépend si waxtaan rek parce que 18h mooy dégg mais je pense que mbooloo bi prolongation bi heure bi moom moo xaw a parce que xaw a yàq suñu yenn mag ñi nga xam ne xaw a est-ce que tamit du jafe-jafe bi nga xamante si moom mooy nit ñi bàyyi ba ngoon bi ñuy soog a génn est-ce que loolu indiwul jafe-jafe. waaw soo ko léegi fii amul benn waaw fii moom nit ñi ñu am maanaam dara ko xam kenn bëgg parce que soo ko léegi ñaari parce que dafa moo ko ñëw parce que plus de 60 000 habitants ci ay jaar maa ngi ci rek voilà je pense que suñu waxtaanee suñu biir rek waaw
est-ce que nga yaakaar ne Sénat bi duñ pousse tey fii vote yi ba 20h. waaw lépp mën na nekk lépp ça dépend rek mais ñun li soxla rek ku nekk rek dañ la bàyyi nga def li nga def parce que tamit bu ko xañee li nga xam ne moo def ba léegi xam nga li nga wax parce que je pense que tey ñun dafa yëpp gën nañ su soobal ñu ñu waxtaan te vote bi vraiment gis nañ ne certes yéex na lool parce que ñëpp la ñuy jël jëluñu kenn ñëpp la ñuy jël dañu leen di maasoo. ñetti vote yi mooy les interviews dans le centre. ñetti vote yi mooy sorti d'or et poursuivre. ñetti vote yi mooy sorti prêt loolu mooy moo xaw a yéexal vote bi ñetti vote yi te kon match ci direct bi ñu ngi xamal ni ñu merci beaucoup. mais dafa am particularité parce que 3 votes muy commune ville ak département donc mënul gaaw moo tax c'est sûr et certain que dañ prolongé heure bi ndax arrêté 18 heures surtout dañ doon arrêté pour yokk heure parce que nit ñi ba tey dañuy taxaw ci bureau yi te dañu war a bàyyi ñëpp ñu voté voilà donc xam naa ni donc taux de participation bi dina am solo depuis 8 heures ñu ngi voté nit ñi ba tey ñu ngi fex dellu ci centre bi. tey particularité la centre Mame Cheikh Ibrahima Fall. parce que c'est le plus grand centre de Thiès avec 10 bureaux de vote avec plus de 7000 électeurs donc loolu du lu ndaw du lu ndaw. du ndaw. du lu ndaw tey ñu gis ni 10 000 waa ñu gis ni bi ñuy dalee vote ba léegi amoon na ay incidents yu xaw a am ndax loolu du moo tax mu am problème ci biir. c'est des incidents mineurs par rapport ak li am ci centre bi ay nit ñu waroon agité wu ci biti c'était même pas à l'intérieur du centre mais ci biti la ay nit buntu bi ak benn bokk yaakaar doon agité wu tout est rentré dans l'ordre y a plus de peur que de mal. Gora tey est-ce que tey bu fekkente ni dem na ba heure bi jot ki nga xamante ne moom mooy président centre bi wax ni dafay arrêté li nga xam ne moom mooy vote yi du ko prolongé ndax mënul indi benn jafe-jafe. non loolu mënul nekk parce que loi bi moo ko prévoir ñun man souvent d'appel bu ko bëggee arrêté man maa opposé wu ci loolu parce que tant que nit ñi ñu ngi taxaw bëgg a vote seen droit la dañu war a exercer seen droit amul droit arrêté alors que nit ñaa ngi taxaw bëgg a vote. kon mën nañu joxe information que ni maanaam tey heure de vote bi dañ koy prolongé. non xam nañu ñoom bu 10 heures jotee bu fekkee kenn taxawul ci bureau de vote bi dans ce cas là mën nañu tëj seen bureau commencé depuis mal. mais tant que nit ñaa ngi taxaw ci bureau de vote bi war a voté amuñu droit arrêté ko mën na dem ba 22 heures sax. kon Gora ñu ngi lay jaajëfal. ak salaam yegg na ci jàmm ak salaam mooy ñëpp ci lislaam yal nañu ko yàlla mot dal ak jàmm ak salaam ak ndam di seet bi jërëjëf.